kay kenn waxatu ko. ah kon waxatu ko. ba xam nga ne yaay daalingo. ah waaw. bi nga sëy ba léegi kër gi daa féex. da nga fàttali ne maay aw buur kër. waaw. waaye yaa ngi wokkatu rek lu xew. dara. yaa ngi riisu miir bi de toogal yow sa jikkoy comédien bi doo ko bàyyi toogal. ndew am na lu xew de. maa jàmm la. xëj naa de kam xëj waay wallaay kam xëj di wër bay bëgg a dee doo nga xam wala man yàlla baax la ñu day jox góor taxawal góor taxawal kii daa mel ni puudaru mboot lay jaay de puudaru mboot lan moom laa bokk ak suy bale looy doyee puudaru mboot sa yaay laa bëgg a posone ndew dema koy posone ndax ma nopplu sama yaay ngay poson sa yaay yow dema koy posone boo ko posone rey ko dinaa la rey boo ma buur bi jàpp la de yow mi balaa man duma la bay sax nguur di la jàpp man maa lay rey ma nopplu lu xew. ah. yow bii tey mbaa wóor nga. waaw da ngaa neex deret de. war naa de. wóor nga. waaw. ah waaw waaru. kii kan. kii. ma sa jikkoy kii doo ko bàyyi. mu tourné ne. xool neen sa lii neen day takk ñaareel de. kan mooy takk ñaareel foofu. sa dëkkër bi. ma reetaan loo waay. ah neen day takk sama nijaay daf maa yeb bay takkal ñaareel. day takk ñaareel. ku may takk. xaw ma ko de man maa fa toogoon ak ñaari nit xaw ma ñett. parewul daal. kon kay takk boobu wéerul. an kay. yaa takk ji woon yow. takk bi wéerul nga naan takk bi. demoon naa de. demoon nga fa. dama bëgg dinaa ko def doo ko def de bu ma yëngal nag dama bëgg dinaa ko def de boo ko reyee dinaa rey sa ndey yow it ndeyu kat rey ko sama ndey ju baax ji ngay tëkkaleeg sa ndey ju bon ji sa ndey a gën a bon moom mi jur yow mi sax amatoo benn njëriñ amoo ko yow mi sama baay yow boo ko jëndee dinaa la si poson de dinaa la si poson de bii ñaata lay def joxo mil loolu it dafa bëri nag booy posone kay mil dina baax nit lay rey de demoon naa sax man maa fa nekkoon ak ñenn nit rek. imaam mu ngi fa woon. déedéet imaam nekk fa. kon kay takk boobu wéeru. an kay. takk bi wér. bañ a wér. takk bu imaam nekkee nag nu muy wéree. waa takk boo xam ne am nañu seede nag. yéenay seede yéen. may ma. ah mil nag de wax dëgg yàlla bay ko mu jënd ko bu ko jëndee moom laa siy rey moom moo siy dee. bu gën a woyof nii waaw wàññi naa ko mil nag ba tey wax dëgg yàlla doo ma ko defal 200 mbaa moo joxe 1500 ak a wér de ak a wér. sëñ bi. sëñ ba. sëñ bi. sëñ. ñëwal. wa sëñ bi lan la fi wut. sëñ bi lu mu fi dul ut te sama kaas sa loxo bu mu ko laal dégg nga baax li ma la wax. defal ma ko 200 mbaa tegal lii balaa ngaa posone nit da ngay yor loo lekk yoroo loo lekk yoroo loo naan de jaral nii fu ñu dem nga teg ñu fa gàcce. barki décanté borom situation yi sëy bi am na. sëy bi am. waaw sëy bu imaam takku nu muy amee. bañ a am. sëy bu imaam takku nu muy amee. waaw lan la mbaa jàmm. soxna Ndew mbaa jàmm. sëñ bi kaay toog. mbaa jàmm. baal ma tegaat ko bu ma ko jëndul te it jënd ko ëllëg sa ndey dinaa ko rey de boo ko reyee dinaa la rey dinaa ko boo ko reyee ma rey la bu ma ko jëndul tey dinaa ko bul ma gaañ bul ma gaañ joxal ñu dem waaye dugal ko na bay bugg a dee rooga musla nda wo sëñ bi waaw. paccax mi moo fi ñëw léegi ne ma sama nijaay dafa takk ñaare. yaa ngi may dégg. waaw te nee na ba muy takk ñaare imaam nekku fa. imaam nekku fa. ma ne ko sëy bi kon amul. ma ne ko am na ndax maa nga fa ak ñeneen. waaw dëgg la nag ndax depuis ma nekk fii sama kër gi ba léegi yeneen ngeen nekk fii dara ñaawul lépp loolu leen jaaxal rek man mii ngeen di woo ma génnee leen ci kon loolu balaa dara di xew dama koy rafetlu ba pare ndax ñii samay nawle yu baax lañ samay dëkkandoo yu baax lépp lu jaaxle loo xamante ni
am nañ problème rek man la ñuy woo ma ñëw wax leen li ci nekk rek ñu utiliser loolu kon damaa bëgg ngeen déglu ma wax leen li nga xamante ni lu yàlla wax ci sëy bi moom laa leen tegal man li ma jàng ndax alxuraan dafa ne maa yufarriquuna bihi bayna al marji wa sawji wa maa hum bi daarihiina bihi min ahad illa bi bismillah man loolu laa jàng te ku nekk li nga jàng loolu ngay wax a soxna Ndew dama ne ku nekk ak lu nga jàng du loolu ngay wax sëy ba yow yaa nga fa woon yow yaa nga fa woon waaw amul woon benn imam bu fa teew man ak sa waay bara kon sëy ba dagan na parce que loolu dagan na ay kilifa moom fu ñu teewee takk waxub sëy rek dagan na war ngaa jàngiwaat déet loo ma fi woowe ma ne war ngaa jàngiwaat su ma xamoon ne lii la du ma la fi woo jugal nga dem déet yow sa xol a tàng rek xam ma ne nga jóg nga dem sëy bi lu mu wax dëgg jógal nga dem demal yow nga dagan sa kuréel yu bëri ngeen ne kenkaayee yow wax dëgg laajuma la lépp dëgg laajuma la bu dee man ak man la tey doo wan jugal ci dem yéen ni ma leen bañee ba nga ñëwee ba léegi ay tuuxi duuna dong ngeen may dugal cim ànd na ngeen tee ci la xuf xorof fii tey kenn du fi wan ba fi ñëwee ba léegi tamit dañoo wow ndax toogoo fi lu baax sa karam nga droog bulet aouzu billahi min asheytan rajim alhamdulilah wasalatu wasalaam ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bu ko defee mbokku jullit yi mbokki auditeur u Mbour FM TV yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu ko defee kon question bi ñu posé muy masala kii soxna la soo xam ne mus na sëy ñu koy tudde jeeg ci waxin kooku bokkut ak dëgg la xale bi musta sëy ci niñ leen di may ndax xale bi nga xam ne musta sëy moom daanaka rek dañ koy xool bu bëggee ki ñuy wax rek ñu jéem ko may waaye nag bu fekkee kii nga xam ne magum jëmm la moom daanaka dañ koy xaar ba mu ne maye leen ma ñu doog ko maye léegi nag ci maye leen ma boobu bu waxee ne maye leen ma laaj bi ñu laaj mooy ndax imaam war na faa teew wala waru faa teew bu fa teewul lan moo ciy xew waaw li ñuy njëkk a wax mooy imaam teewam foofu day jëmmal jotaay ba da koy barkeel da koy yokk xéewal waaye nag ñàkk faa teewam it mënta tee sëy ba wér ci bu fekkee am na ñeneen ñoo xam ne taxaw nañ taxawaayu kilifa ci maye sëy boobu ñooñu nga xam ne nag mën nañ taxawaayu kilifa dañuy toppaloo kon ni nit ñi toppaloowe ci miraas maanaam nit ki bu faatoo ña koy doon ña ko gën a jige ñoo gën a yell ci moom kon nit ki buñ ko dee maye wet ñi gën a jige ñooy gën a yell ci moom maanaam tey ji bu dee waajuram bu góor ma nga fa kooku moo koy maye moom ndaw soos bu fekkee waajuram bu góor nekku fa xëy na dundut keneen koo xam ne moo ko jige nga xam ne tey jii mën na ko doon kooku moo koy maye noonu lañ koy toppalante di ko toppalante ba koy mujj ca ña war a doon loolu la borom xam-xam yu bari wax ci masala koo xam ne dañ koy maye te xëy na kilifaam direct nekku fa waaye nag moom bu fekkee loolu yëpp amut mu dem ci mbedd ma rek ni diw kaay maye ma te kilifaam nekk fi léppam nekk fi kooku moom def na loo xam ne teguwul ci islaam teguwul ci yoon waaw waaye nag bu fekkee nag ay kilifaam xëy na nekkuñu fi sori nañ waaye ñoom joxe nañ digal ni ànd nañ ci sëy bi ñu mayee ko loolu it wax dëgg yàlla islaam dina ko wëyal kon ci masala boobu